بسم الإله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا سبحانه ربا بأهل بدر رفع الدين المستوى ذي القدر محمد صلى عليه بسلام بآله وصحبه رجال الظلام أسأله بحق بسم الله تسخره لي ذوي الملاهي له توجت مع الرجال أسد العدا المزحف الأوجال له توجت بمن قد صبروا على العدا ومن سواه أدبروا Sëñ Tuubaa rekk nu jig am sëriñ bi rekk ñu jig itam moo tax may wax ne rekk sëñ bi liggéey bi daa rëy teraanga yi bari te yaatu ba nar a dox suñ digganteeg teggiinu ci xàqam te teggiinu ci xàqi sëriñ Touba li may wax ne xëtt àqi sëriñ Touba ci ab murit tàbbi sawara moo ko gën a woyof ci moom waaw benn murit sëñ te ñàkk a wormaal sëriñ Touba daje bi li muy rëy rëy ñu daje fi ba ñépp toog benn jàngkatu